góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw a daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi. acca salaamaaleykum cheikh internaute Actubuzz Univers Info TV di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su ne bu actualité amee ñu toppal leen ko ku ne xam na ni diggante ki nga xam ni moo di Balla Gaye ak Siteu ñu ngi fii nag en direct fii ci Diamaguène fas yéene leen a amal lépp loo xam ni départ bi la atu ci li nga xam ne mooy départu Siteu boo ñu xoolee nii ñu ngi ci en direct fii ci nga xam ne fi Siteu di déparé muy këram boo xoolee nag yaa ngi gis xale yi ful bi nga xam ni def nañ ko fii ci kër Siteu ngir daal di waajal boobu départ ci diggante moom ak Balla Gaye boo xoolee nag képp koo xam ni kuy jege ñaale dëkkandoo fans soppe ñoom ñëpp ñu ngi ñëw de nombreux fii ci kër Siteu taskatu xibaar yi tamit ñu ngi ci biir pour fas yéene leen a wan lépp loo xam ni rek xibaar la bu ëttoo fii ci kër Siteu gis ngeen image yaa ngi noonu ku nekk ma ngay wéyal bëgg bi nga xam ne bëgg na ko Siteu ñi ngi yore seen miip di ko doxal ñi ngi jaaykatu ndox yi ñëpp ci biir pour préparation bi boo xoolee daal ful entier mi ngi am fii ci Diamaguène xoolal bu baax a baax ñu ngi nii nag en direct fii kër Siteu xoolal Cheikh naa lay wax ci lool. te tey xale yi sax boo leen gisee ñoom am na ñoo xamante ni sànq ci entrée bi ñoo ngi naan ñii yeggseeguñu ñenn ñi yeewooguñu ñii ñeneen ñii defet bi moo leen jàpp waaye fii àdduna lépp loo gis dafa am bànneex am naqar parce que démb tamit Liss Ndiago champion la bëre na daan nañ ko mais yàgg naa daan muy neex tey bu daanoo tamit nga xam ni yàlla moo dogal loolu xam nga xëy na tamit ñenn ñi defet bi moo leen jàpp moo tax ba léegi yegg seeguñu boo seetloo gis nga gars yi ñoo ngi nii ñii di ambiance ñii di yuuxu ñii di préparé di ñaan yàlla may leen ndam mais tey daal waa Diamaguène mbégte ak contentement lañ ñeewoo tey waaw kon mu ngi mel ni démb rek ñu ngi ki nga xam ni moo di Liss Ndiago doon bëre ki nga xam ni moo di Ada Fass ginnaaw bi mu amee defet boobu tamit nekk lu mu démité comme moom tamit ñu ngi koy ñaanal di ko wax courage di ko wax ni ko ni c'est pas la fin du monde lamb moo mel noonu chaque jour ak ki gagné ak ki nga xam ni mooy perte ki nga xam ni nag moo perte nekkul ñàkk faydaam moo tax mu perte nekkul tamit ñàkk lu mu def moo tax mu perte mais suñu borom bu ñëwee ak ay ndogalam jaam mënu ci dara donc ñu ngi koy encouragé bu baax a baax moom Liss ndax takkusaan bu ne am na ko te bégal na tamit ay supporteram saa fu ne kon tey tamit dañ daal defaat benn manko booloo ñëwaat fi nga xam ne moo di Diamaguène ngir daal di yóbbu ki nga xam ni moo di Siteu boo xoolee nag wax dëgg fa neex yàlla ambiance bi neex na lool gaa yaa ngi ñëw de nombreux ñu ngi ñëw bu baax a baax boo gisee tamit ñu ngi encouragé seen mbër muy jigéen di mag di xale di ñëpp tey añi daa teel a pare sax 11h. kon yow lii ça veut dire que da lay war ni kon tey Siteu il faut mu teel a dem stade. Siteu pare na de daa mel ni Siteu pare na de 11h la añi pare 11h. yow lii leer na la ni gis nga am na ay ceebu jën maa ngi gis ceebu jën maa ngi gis ay mbaxal. ay yooyu yëpp. kon tey da lay leer ni tey stade du yomb. parce que tey waa Diamaguène dañ mer ndax démb dañoo indi défaite Diamaguène. te tey Siteu foo mu dugal fi victoire. dëgg la léegi nag Balla Gaye ni ko tey yow victoire boobu nag man ak yow tey du yomb. kon tey da lay leer ni kon tey Siteu dafa teel a pare. di woo tarkindaa yi teel leen pare ñoo ngi noonu di ambiance dañ leen diggu seen ambiance. waaw ambiance baa ngi daw xale yi nag daa mel na confiance plein mi ngi ci ñoom. dañoo kontaan. ñi ngi bekk ñi ngi def lu leen saf ñi ngi zimale ñi ngi def lu leen neex. am na solo tey añi de wax dëgg fa neex yàlla 11h lañ ko pare 11h. ba ma jóg lii musul am ci làmb de. déedéet. histoire làmb lii de maa ngi ko soo gis añu 11h. añu 11h histoire da koy bind. waaw. sànq bi ñuy ñëw. ful bi tollul woon nii. mais léegi boo seetloo léegi ñi ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk.
ñi ñaa ngi ñëw ndànk parce que xëy na dañoo am ñoo xamante ne dañoo yeewoogul mais ni ñuy déggee ambiance bi ni dañuy jékki saa yi nga gis leen doo xam fu xale yi di jëlee waaye xëy na feeg si kanam balaa Siteu dem esat fii dina fees del sax. am na solo ndax boo xoolee rek képp kuy jigéen mag ndaw xale yi ñëpp ñu ngi takk ba mu dëgër li naan tey amul ki dañuy zembar rek mbolli dagg sa yaram tey moo fi am lu leen neex la ñuy def laa fa yeeg yëpp xale yi 11h maa ñekk aji daa koy joxe lii jàmm ga rek la am añ 11h daa mel ni xale yi takk nañ ba dëgër mais Cheikhouna nan nga gisee tey bi nga gisee face à face diggante Balla Gaye ak nga xam moo di Siteu nan nga leen jàngatee ñoom ñaar confiance totale rek la Siteu am ci boppam wóolu boppam waaw loolu kase parce que Siteu moom dafa toog Balla Gaye ni ko musul lu la nit musul wax naa la ko wax ñu ne ko lan la mu ne ko maay sa baay naa la wan ni man yow sama fils nga loolu moom kenn musu ko wax Balla Gaye te Balla fépp fu muy signature day ñëw affronté la du la may dara Siteu ni ko nag ni nga daan def mag ñi comme ni nga doon def ay Tyson ñi nga doon def ay Yékini tey booy bu ndaw bi tey moo la koy def ci signature ba pare nag ni ko dinaa la ko def tey ci biir géew ba Balla ni ko nag loolu boo ko waxee man la da ngay sóob mu mel ni boo analyser loolu nga wax rek ci li may sa fils ak yooyu soo ko analyser day mel ni daf ko ñime à 100% dafa mel ni ragalu ko ndax Balla Gaye koo xam-xam ko da daan joxe ay minutes Balla Gaye koo xam-xam ko da daan joxe ay heures te yàlla def joxewu ci benn nga gis ni tamit si tamit koy affronter ay may sa fils ak yooyu yëpp di ci am kon ragal amu ci kon psychologiquement parlant boo xoolee Siteu pare na kon yàlla noppi na ay heure ci des ay waxtu ay simili kese ngeen xam li xew ngeen xam tamit lu leen amal ci biir fi nga xam ni moo di jàmm gën comme niñ koy waxee dañuy jàng rek rien que vous faire plaisir c'est pour faire plaisir comme ni ma koy waxee saa su ne dañuy bëgg rek actualité di ko ànd ak yéen moo tax ñuy sacrifier pour am les bonnes images pour yéen rek tey am na loo remarqué wul ci biir muy lan ci biir jàmm gën muy lan sécurité bi tey foo koñ boo jàll rek dañ fa romb auto police wala auto gendarmerie sécurité bi waa force des ordres kontaan nañ ci yéen tey moom dañoo teel a ñëw sécurité si jàmm gën sinon lu ko waral rek gars yi xam nga rek waaj xale yu ndaw yi waaw xale yu ndaw yi pour ñu kii mais tey moom gendarmerie yi dañoo fees del tey ci kii bi te tey noo xam naa ni noonu lañ koy jàppoo ba biir stade lan ngay wax ci loolu waaw mais li may wax si loolu mais làmb ji tey koo xool xam ne nii jàmm gën maanaam seen xol neexul quoi ndax gars yi démb defet bu ñu jugee ku xool Liss Ndiago Ada Fass Liss combat bi yàgg na ko préparé ba yàlla dogal ni tey defet ñëw mais am nañ yaakaar ne tey ji nii jàmm gën tey ñi seen xol dina sedd quoi ndax Siteu lu mu waxoon Balla Gaye si signature de contrat yi mën sa bàyyi laa yaakaar nañ tey ji nii lii Balla Gaye Siteu dina ko confirmer ne Siteu mën sa bàyyi laa am nañ si yaakaar bu baax a baax quoi. mais sa bàyyi laa ñu bëri dañ koo def ni que genre da ko humilier wala. non du ko humilier parce que signature contrat mooy jaay lamb. Balla Gaye yàgg na fi am combat signature contrat moo ko lu nekk adversaire am loolu maanaam dañ neexal lamb kese la même bu dul dara Siteu Balla Gaye grand frère la bañ ne ko ba yaay Siteu sax Balla Gaye mooy mbërëm moom la supporté moom mbërëm la comprendre nga kon loolu bu ko waxee day neexal lamb rek day neexal lamb waaw mais nag añ yi may gis ni gis naa ne añ yi du pour añu sarax la da gis naa ne ay xale ndaw li ñuy jël dugal si biir pour ñuy lekk quoi ndax mbaxal yi ak ceebu yàpp yi gën naa ne pour xale yu ndaw yi la quoi loolu laa gis nii waaw. heure bi mais heure bi lépp ay tetal la sax boo dee làmb sarax la làmb moom maanaam sarax la quoi ay tetal la lépp la gars yi tetal loolu la ñuy def nii quoi bu gisee añ 11h ñu koy doo gis làmb añ bu daan ñëw maanaam 1h lay ñëw wala ay 2h boo ñëwee ay 11h maa bi gars yi indi añ yi yaa quelque chose quoi xam naa ay tetal lay doon rek waaw lay doon waaw. tey kan ngay favori. non tey favori moom kenn mënul wax kenn mënul ki may favori parce que bu dee Balla Gaye am na takkusaan bu nekk si làmb Siteu mooy xale moom moo raafle ba yëg si kaw kon tey bu nee favori maanaam Balla Gaye dañ jox favori mais Siteu ne moom ñoo gën a prouver ñoo confirmer ñoo pour nekk si place am parce que combat moom Modou Lo dëgg na si lu nekk Siteu tàppel la yàlla dal nangam mais làmb ji nii la mën a prouver ñëw pour ñëw indi quoi. am na solo kon analyse pertinent na boo xoolee li mu expliqué rek mooy añ yi nga xam ni añ nañ ko ay 11h ñenn ñi ni sarax la ñenn ñi ni tegtal la lu mu ci mënti doon daal xale yi daal la ñuy iri ngir daal di amal boobu añ mu nekk 11h nag affaire bu doy waar.
góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi